ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. ñi ngi nuyu mbokk taalibe yi di leen siyaar di nuyu mbokk murit yëpp di ñaanal sëñ Muntaxa yal na ko fi yàlla yàggal. di wax ñi ngi ci weer wu màgg, weer woo xamante ni weer wu gànjaru la, weer woo xamante ni weer wu Sëriñ Tuubaa bëggoon la, weer mu mag ñi bëggoon la, weer la woo xamante ni suñu borom day tëj buntu sawara yëpp ubbi buntu àjjana yi di woo jaam ñi ci yërmandeem daal di yeew iblis. Sëñ Tuubaa daan wax ni weer wi weer wu ñuy fuglu iblis la. fuglu iblis nag mooy iblis pexem yëpp day daanu. nekkoon weer woo xamante ni Sëñ Tuubaa weer wu mu bëgg la. weer bi bu daan jot sëñ bi day génn ubbi xar kanamam di waxtaan ak mbokk taalibe yi, di waxtaan ak jaam ñi, di xajook ñoom, di saafonteeg ñoom. sëñ Basiru nettali na ni Sëñ Tuubaa bu weer koor daan jot day génn dem ci mag ñi nga xamante dañoo xaw a néew doole, muy saafonteeg ñoom, yëkkati ay xewalam di leen jox, di leen dimbali. weer la woo xamante ni Sëñ Tuubaa da ko dalal dal gu rafet nga xamante ni ba muy dikk sëñ bi da ko gatandu bindal ko ñaari xasida, yaa xayra day fii, duddee ko tamit yaasal busharaat, yow mi nga xamante ni yaay weeru mbégte mi. te sëñ bi nag gis nga ni mu wax ci weeru koor li mu ko jaral, noonu la ko suñu borom jaralee nga xamante ni Sëñ Tuubaa wax ne weeru koor wi sàkkuma ci dara samay maslaxa bopp, muy sama intérêt bopp. weer wi dikk gi may dikkanteeg moom dama si sàkku jëmmi weer bi. li muy wax ni li sëñ Bachir wax ni weeru koor kaana shahra siyaami shahru abdullahu, nee na weer bi bu daan ñëw da koy def feet lay nekk ci moom. te moom it bindal na ci bind boppam ni anni uhibbuka yaa shahra siyaami bila xishrin fa ahlan wa tarhaban, ni ko weeru koor ahlan wa sahlan wa marhaban, wax ni ata bil bishri wal maradi, maanaam weer wi dikk na dikkal yow weeru koor, yow mi nga xamante ni bëgguma sax sa dikk gi ngay dem, waaye dama bëgg sa dikk gi mu doon dikk woo xamante ni day ñëw di ñëw ak di ñëw ak nga xamante ni weer la woo xamante ni sëñ bi dafay jaayanteeg boromam. moom nag mi ngi gënee àdduna Mbàkke Bawol ci atum 1853, doon jëmm ju teel a pare suñu borom, doon jëmm ju teel a sotti. weer wi sax dañuy wax weeru koor, waaye sëñ bi dafa yàgg saxoo koor. lu mel ni ba mu amee juróom-ñaari at sëñ Habibulaay Mbàkke ak sëñ bu mag bi borom sàmm, Sëñ Tuubaa daan na toog, soxna Jaara daan na toog ñoom di lay nettali xar baaxu góor yàlla yi. waaye sëñ bu mag bi boo dee xool dafa teel a xemmeem suñu borom, teel a bëgg suñu borom nga xam te da daan jug ca na mu teelee di dem ci àll ba, du bañ a sàkku lekk, toog fa di wéetal suñu borom. Sëñ Tuubaa dañuy wax ni maanaam tawxiid da ko teel a dund ci dundam. ba mu nekkee tout tànk la tàmbali dund tawxiid nekkul ba màgg di ko sàkk gi wala mu koy wuti, waaye Sëñ Tuubaa ci ndawam la tàmbalee dund tawxiid, nekk koo xam te ni ku mën hëj la. buñ ko waxee mooy ku méthodique. daaray Mamoor Anta Sali mu nangu ko ci loxoy Mamoor Anta Sali di ko jàngale bu rafet, di taalif téere yoo xamante ni Mamoor Anta Sali si Mbàkke Kajoor daan taamu téere yooyu, téere sëñ bi ñu koy jàngale ci biir daaram. sëñ Adama Gueye magee Sëñ Tuubaa fukki at, teewul dafa topp sëriñ bi, topp ay tànkam. ne day ko wax ni doomu Mamoor Anta Sali bi yow mi yaay sama sëriñ, nga xamante ni ëxlu Mbàkke Kajoor gépp dañ ko toppoon nangul ko xam-xamam. borom saam ñëw na ba ci moom jébbal ko boppam. Mamoor Anta Sali tamit di waajuram ñëw na ci boppam jébbal ko boppam. képp koo xamante ni rek yaa ngi nekkoon borom xam-xam, xam nga nangul nga Sëñ Tuubaa leen ko may. Sëñ Tuubaa nag yàlla da koo may maanaam mbokk mi doom bàyyi mi ñëpp jubóog moom rek la ko yàlla may. yàlla may ko tamit doom yi góor yëpp ay wàllu yàlla lan, doom yi jigéen yëpp ay wàllu yàlla lan. mu liggéey bu set ci lislaam. bokk na ci bayit bi wax ni lam yanxuni zajrun wala waidun. beneen bi tamit mooy ak yitte ji nga xam te ne doxoon na ci digganteem ak rasulillahi bi mu wax ni billahi ahbabtu rasulallahi, wa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaraloon na ko ab waat ñu wat naa ci yàlla ni dama bëgg rasulillahi. wax na tamit bihi wa aadi wa bihi awali. loolu mooy sëñ bi dafay tegtale ni maanaam duma ku may noonoo it si yàlla nga may noonoo.
bu may bëgg tamit ci yàlla laay bëgg waaye bu may noonoo ci yàlla laay noonoo jël dundam gépp jël lépp jox ko suñu borom wax yow weeru koor wi nga xamante ni sëñ bi wax na tamit ne annuyi uhibbuka ya shahri siyam bi xisin fa ahlan wa tarhaban wax ni tamit ni anni uhibbuka hubba zaati zaatala bi maa xamante ni weeru koor bi sëñ bi maanaam jëmmi weer bi moom la sëñ Tuubaa doon teet nga xamante ni li wax ni weeru baraxlu la ko sëñ bi doon waajalee nga xamante ni balaa weer bi di ñëw sëñ Tuubaa waajal na ko ba noppi weer boo xamante ni sëñ bi day génn di waxtaan ak mag ñi toog muy génn di dajale xéwal gu bëre sëñ Basiru nettali na ni sëñ Tuubaa daan génnee xéwal gu bare di ko jox jàmm kenn xamul ñaata la daan dépensé ci weeru koor di génni di maye di joxe di jàngal alquran wax ne ku naan Abdullahi ibnu Ayi nga xam te ne sëñ bi daan tànn koo xam te ni ku setoon baat la ci alquran mu koy jiitaloo ci weeru koor xiyaamul lay li tamit xiyaamul lay bi sëñ bi daan génn di def ay xiyaamul lay ci weeru koor daan ko wax ni yow weeru koor wii duma la gàttandoo duma la dundalee lu dul ay jaamu yàlla yu bare alquran gi daan na wax ni mag ñi ak fere yi ni leen dama bëgg weeru koor wi lépp lu ngeen doon jàng ci alquran bu doon benn na ngeen ko ful bu doon ñaar la na ngeen ko ful bu doon ñett na ngeen ko ful ndax weer wi dama ci bëgg duyal suñu borom jaamu yàlla joo xamante ni jaamu yàlla ju doy waar la ci biir weeru koor googu nag waxoon na la ni dinañ waxtaanee jëmmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina ak pas-pas bi leen boole woon nga xamante ni ci weeru koor ci la lépp xew woon ca Mbàkke Kajoor diggante sëñ Adama Gueye ak sëñ Matar Touré léegi nag Sëñ Tuubaa loolu ko suñu borom jaraloon nga xamante ni yittim yëpp ak bëggam yëpp defu ko lu dul xemmam suñu borom ni mu naan xubbiya fillahi wa buxdiya fiihi maanaam sama bëgg-bëgg lépp jëmale naa ko suñu borom maa dumtu xayyan bi xawli alhamdulillahi foo mën a sax sama baat musuma jàmbat sama borom lu mën a xew rek damay sant suñu borom daal di wax ni xarakaati wa mamaati wa shukri lillahi kulli saara lillahi fa kulli lillahi loolu Sëñ Tuubaa rek la mës a dégg koo xamante ni nee na sama lépp suñu borom la sama yëngu-yëngu samay dalte afkaar yi samay xalaat wa zikri sama cant wa shukri sama cant làmmiñ ak sama cant xol lépp jëmale naa ko suñu borom kon nag loolu dafay tegtale ni maanaam jëmmam ji ku teel a sotti la Baay Xaadima Jaxate Kala mi daan won sëñ bi ay lenn ci ay bind lu mel ne naxwu ak arud ay maani ak yu nu mel yooyu yëpp bu ko daan jàngal sëñ bi daan na taalif ci taalif yi ba yegg ci ba ma xamante ne commencé na nekk kam wow di xarañ Baay Xaadima Jaxate Kala dafa mujj ni ko yow sa xam-xam bi daf maa yéem li tax mu yéem ma mooy que ni mbind mi ngay bind musuma gis mag ñi di ko bind musuma gis benn tout tànk bu koy bind si fukki at ak ñaar Sëñ Tuubaa tàmbalee mel woo xamante ni tàmbalee na jaaxal Mbàkke Kajoor mag ñu bëri mu raw leen teel a taalif ay téere ci xam-xam boo xamante ni kenn mënu si dindi génn sikk mujj gi si Baay Xaadima Jaxate Kala ni ko yow Ahmadou Bamba xaddu kunta ibnan fa sirta abba yow yaa doonoon sunu doom ci diine waaye jamono juñ toll nii yaay sunu baay ci diine ndax Sëñ Tuubaa set gi mu setoon ba pare mën a bokk ak bépp mag ci xarañte ci yaatu ci bëgg suñu borom ci fonk boppam waggar boppam set goo xamante ni doy na waar daana wax ni weer bu koor gi na ngeen téye seen cër yi ngir bañ di si mooy suñu borom ndax màggaayu weeru koor wi daana wax ni tamit weeru koor wi na ngeen ci waajal ba iblis bañ a jël dara di ko bàyyi si seen xol bi ngeen dem ba ci digg koor gi mu leen di yàqal seen bu jaamu yàlla kon nag moom fi mu tegoon koor doyoon na war lool bañ na ko ba bu demeen ba nga xamante ni weeru koor gaa ngi bëgg a dem sax sëñ bi danaan yow ñi ngi lay da koy jooy danaan ko yow weer wu sell wi weer wu baax bi yaa ngi dem waaye maa ngi jooyu xol ci dem gi ngay dem nga xamante ni maanaam da koy naqari su sañoon weer wi saxoog moom weeru koor bi nga xamante ni dund gu mekk ci mag ñi ci yaatal gi ma nga xamante ni weeru koor bi yëpp dundem gépp da koy sambartal ci jàng alquran xiyaamul lay yi nga xamante ni sëñ bi daan wóolu góor ñeeg jigéen ñi nga xamante ni bu leen daan jiite sax day maanaam daa am kees goo xamante ni day dox seen diggante kenn du gis sëñ bi bu leen jiitee wax nañ ni lu ëpp ci li muy julli maanaam fukki rakkaa la su si noppee bàyyi na leen ñu dox seen yitte moom mu dugg continuer ay jaamu yàllam ak ay lawraatam nga xam ni kooku fonkoon jaamu yàlla la dundem gépp dafa tegoon ci mbaax maanaam dañ wax ni Sëñ Tuubaa maanaam dundem gépp mus see def loo xamante ni danaan astaxfirullah mag ñi neen tamit bu daan nekk njaareem
buy julli da ngay gis léppam da koy teg ci pastif Sëñ Tuubaa ku sawaroon la am yitte xam te ne allahu akbar bi bu koy wax sax da ngay gis ni day dëgg da koy teg ci pastif day dëgër allahu akbar wax ju dëgër waaw benn naar wax na ni Sëñ Tuubaa isa kabbara an quwwa Sëñ Tuubaa bu daan kabbar gi de ànd ak kàttan kabbar bu doy war lay kabbar gis na ni tamit ni sëñ Basiir mi ngi nettali nee na jaamu yàllaam ak fonk te tamit musul jàpp li tegloo wala muy jàpp di sa julli ñaari waxtu jàpp bu mu jàpp rek daanaka balaa waxtu bu jotaatee lu mu am jàpp dana yeesalaat beneen jàpp ndax fonk suñu borom nettali leen tamit ku gàttoon waxtu la nga xam te ni daawul nit daan ñëw wax ju tënk mu tontu la sa saasa te li ngay wax day sàkku bu amee njëriñ mu tontu la ci bu amul njëriñ mu wax la nan ngay def nga xam te ne amul woon waxtu da daan génn samp ñaari bëtu oomi nii ma dénk leen te yeewi leen aw ma jot ñu leen suñu borom mii nangam suñu borom mii nangam léegi nag waxtu woowu noonu gis nga ci biir kees yi muy nekk nga xam te ne ku responsable la ku fonk suñu borom la looloo tax suñu borom dem ba jël jaamu yàlla moom Sëñ Tuubaa jaamu yàlla bu Sëñ Tuubaa jaamu yàlla weer doy suñu borom doy goo xamante ni Sëriñ Tuubaa nee na sama borom nee na ma ci defal naa la sa jaamu yàlla weer mu gënal ma jaam ñëpp taxaw di ma jaam ba bis penc moo ko bind sa nuur daayre ni wali jaalta bika ibadati fi shahri fawqa ibadatil wara fi dahri man sama jaamu yàlla weer moo gënal suñu borom jaam ñëpp taxaw di ko jaamu kon nag loolu kenn mënu ko maanaam topp ci dara ba gis ci moom genn sikk loolu jaamu yàlla gu mat sëkk dem na ba yoro kattan goo xamante ni ñi fi jaaroon ñëpp gisoo kattan goo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom mission la ko joxoon mu doon yenenti ñu inna arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko indi woon ngir mu matale mboolem mbindeef yi message bi jàll ci ñëpp waaye Sëñ Tuubaa nag déggoo wax na ci digg ci njaareem ni xiif gu rasulillahi mësa xiif diggante Makka ak Medina xiif naa xiif gu ko raw ci diggante njaareem gi nga xam te ni musul bëgg dara lu dul suñu borom musoo gis mu jël ab tibb ceeb bu sakkan dugal ko ci gémminam gi moom suñ mag bi nee na bu koor gi daan jot cere baraaye la daan jël cof ci tuuti jàllale ko ab ndox moom la daan dogee kooram lekk gu bëri sax daan wax ni diisaay lekk gi dana tax doo mën a jaamu yàlla am te ni sëñ bi da daan néewal ab lekkam guddi gi lépp musul nelaw musuñu ko fekk foo xamante ni day tëdd di nelaw wala lu ni mel dundam gépp yàlla la ko jox am na benn wax bu muy wax ni maanaam waxtu yi suñu borom bu ko dolli waatoon Sëñ Tuubaa nee na ma dolli ci ab jaamu yàlla suñu borom fu mu ne rek Sëñ Tuubaa fekk ko fa nee na nag 24 heures sur 24 ji doomu aadama di am Sëñ Tuubaa nee na man xeeb naa ko ndax dama bëggoon suñu borom dolli waat ci 24 heures yooyu dara ma jaamu ko ko am te ni jaamu yàlla gépp li ci gën a ndaw rek boo ko nattee da nga xam ne kii ku bëgg yàlla waaw ren si sallallahu alayhi wasallam tan nag gis ngeen lim ci wax ak fi mu mel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni xariqtu fi bahri mahabbata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nee na man dama lap ci géeju bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wasallam loolu nag moo lay wan ni kii nii mission am kenn xamul nu mel tabe woon nag ci weeru koor di joxe ku ñëw mu jox la nit ñi daan bind alquran am na mag ñoo xam te ne nee nañ Sëñ Tuubaa gis ko jafane waaye weeru koor boo ñëwee da nga koy gis gi day yomb lool ndax sëñ bi day génn xar kanam gi bill la ko naar bi waxoon nag ni ko yow sa leeraayu kanam ak sa leeraayu jëmm maanaam moo raw sax leeraayu jant bi ak leeraayu weer bi waaw loolu nag da ngay gis ni pas-pasam ak yitteem moo ko may sëñ Basiru nettali nañ tamit ni am na góom boo xamante ni da ko sonaloon nga xamante ni tànk yi dafa demoon ba am nu mu mel ba xar nee na mu am bis mu gis ko sëñ bi di jàpp boo xamante ni dana gis ni fa góom ba mel ba xam ne yàpp yaram bi sax daa génn ba ku ko doon xool sax da nga ko yërëm da nga ko yërëm am loo xamante ni da nga koy naqal sa xol ndax sëñ bi ni muy bombee góom bi nga xamante ni musul teg la jàpp wax na ni tamit benn yoon la musul tiim ci dundam waaw nga xamante ni yàpp yaram bi fa góom ba nekk yëpp tab bi ni bi siit sëñ bi day jël ndox di ko bomb gu métti jàmm yàlla jaral ko lu ne nettal nañ tamit ni ci sa téere alaaj Mbàkke yi sëñ bi suñu borom jaraloon na ko bu demee am na bis ñuy nodd gu kawe sëñ bi dégg nodd gi fekk yëkkati woon na baraada bi ba bëgg a xelli léegi nag ban ne allahu akbar
Sëñ Tuubaa ni mu téewee baraada bi noonu la bàyyee baraada bi wadd bu ko defee mag ñi laaj ko ni ko Mbàkke baraada bi de mënoon nga ko teg ba nu noddee mu leen ndax xam nga lu tax baraada bi ni ma ko téewee ci kaw ma bàyyi ko wadd ñu ko déedéet mu ni ba nu noddee baraada bi su ma ko jéemoon a teg day fekk ni maa ngi koy tegee ak sama sago te bu boobaa du ma ormal nodd gi moo tax noonu ma ko téewee noonu laay taxawee du ma yëngu du ma def dara ba nodd gi daanu kon kooku nga xam ne suñu borom jaraloon naka nga xam te dundam gépp musu ko sànq ci dara lu dul neex si yàlla. sëñ Mabàññi Njaay mi nga xam Sëñ Tuubaa toog naag moom ba si yàgg ni ko Mabàññi wàññil ma foofu nangam mu tàmbali di wàññi naan benn ñaar Sëñ Tuubaa ni ko Mabàññi bul sànq sa dund gi yaa ngi sànq sa dund gi Mabàññi bul sànq sa dund gi yaa ngi sànq sa dund gi Mabàññi dellu wàññee ci aaya alxuraan yi del wax qul huwa allahu nga xam te ne noonu la koy toppee ba mu jeex. sëñ Daam Abdourahman tamit niki noonu nga xam te ne seen yitte yëpp Sëñ Tuubaa daf leen doon yar ci sàkku tiyaaba nga xam te ne bu daan maanaam natt ab terrain wala ñu natt ab kër wala dara dañuy gis ay alxuraan lañuy tàmbalee di jàng ba yegg ci benn bërëb wëlbatiku ci bërëb boobu jàngar ay alxuraan ba yegg ci bërëb kon nga xam ni moom dundam gépp ci jaamu yàlla la ko teg maanaam yitteem yëpp nag ci pas-pas la ko teg ci nangoo jaamu yàlla nangoo tegle ci yoon. léegi nag yitte jooju ñooñu nga xamante ni moo doxoon ci diggante Sëñ Tuubaa ak dundam ak xarañte gi ak màgg gi ak nangoo jaamu suñu borom ak waggar boppam suñu borom fonk gi mu ko fonk ba tax mu yaatal ak ab dëkk boo xamante ni du fa dox du fa digle lu dul jaamu suñu borom loolu maanaam ba islam tàmbale ba léegi musuñu gis ku wane lu mel noonu. léegi nag moom waroon waxtaanee dundam war a waxtaanee tamit digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina koo xamante ni ñu koy xarab dafa bare te dundam noonu la amee solo ndax participer na ci yoonu murid liggéey boo xamante ni ba àddunay tukki góor yàlla dootu ko jëfati ci kaw suuf te loolu war nañ koo waxtaanee nettali ko ngir ñu xam ni Cheikh Fall fo indiwu ko woon caaxaan indiwu ko woon rasta yi ñu koy def ak bommarle wala fo yooyu taxu ko woon jug kon nag ñu ngi leen di jox dig daje boobu incha allah ngeen bàyyi ñu xel ba ci ñu indiwaat beneen émission ci kàttanu yàlla ci weeru koor gi noonu lañ koy toppee ba weeru koor gi jeex ci kàttanu yàlla. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay bëgg dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati